أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ñëwaat rek si Al Khalifa TV seen mbokk Khalifa Babacar Kandji taxaw seetlu si kàddu yi ñàkk a teggin yooyu nga xamante ne jëmle nañ ko si Serigne Moustapha Sy Al Amine kii di Mayabé ak Mass Mboup jël ay kàddu yi ñàkk a teggin jëmee ko si Serigne Moustapha Sy Al Amine si wax ji nga xamante ne wax na ko man dama xamul sax wax ji Serigne bi wax la moo jar kàddu yi yëpp jug yàq koo xamante ne da nga ko yàqal ko toolam mu wax ba kii nga xamante ne sa préfet bi sax reconnaître ne moom ñoom ñoo ko tooñ ba koy jéggalu mu ne ko ndax gars yi jox leen la ndàmpaay Serigne Moustapha Sy Al Amine ne moom soxlawul loolu moom lañ te gars yi defaraat li nga xamante ne jot nañ ko lii rek waaw loolu ku dem ba reconnaître ne ñoom ñoo ko tooñ Serigne Moustapha Sy jël wax li nga xamante ne moo am dafa jar jëkkiti kàddu yi nga xamante ne kàddu yi ñàkk a teggin wala li mu wax ne li fi nekkoon moo gën li fi nekk nii mais ñu bëri am na ñoo xamante ne ñëpp mënuñu ànd ak gouvernement bi am na ñoo xamante ay opposant leen am na ñoo xamante ne fii la ñuy taxaw ne li fi nekkoon moo gën lii am na ñeneen ñoo xamante ne nee na déedéet li fi nekk moo gën li fi nekkoon waaw mais Serigne Moustapha Sy ak citoyen la am na droit day gëstu day xool am na droit wax ne moom li fi nekkoon moo gën li fi nekkoon mais du caaga ne xaalis bi nga ko doon jox moo tax muy wax loolu moom nekkul xaalis bu Serigne nekkul Macky Sall mu yëg xaalis di ko jox de kon xaalis bi joxatuñu ko mi génnee kàddu yooyu di wax di déedéet loolu taxul de dafa gis ne li fi nekkoon lii fi jógee moo gën parce que am na ñu bëri ñoo xamante ne ñoo ngi woon seen bërëb liggéeykaay arrêté leen seen liggéey ñii ñu bëri dàq na leen ñii yàq nañ seen liggéey yàqu na ñii ñoo woon si wàllu commerce bi dem na beneen sans affaire bi doxatul parce que gis nañ ne réew mi ni muy doxee actuellement ni gis nañ ko mais am nañ droit wax li nga xamante ne moo nekk si ñoom waaye la jël yëkkati ay kaddu yi ñàkk a teggi naan sëriñ bi kenn wax kaddu man dus naa ko sax yëkkati di wax ma yàbbi amul kaddu bu mu waxul di saaga Serigne Moustapha Sy publiquement journaliste bi tamit foofu sa 2A TV élève mu jéem a recadré waa ji moom tamit mii gën a enfoncé mbir bi rek waa ji di wax mii gën a enfoncé di wax waa ji di wax rek man Sénégal léegi xam nga man Sénégal lañ toll mais lii kenn war ko seetaan yow kenn xamu la kenn xamul sa waajur kii xam mel kam mooy Serigne Moustapha Sy xam mel kam mooy waajuram xam mel kam mooy maamam tamit waaw xam mel si ñan la jógee moom Serigne Moustapha Sy waaw moom day tedd ba dee incha allahu si kàttanu borom bi subhanahu wa taala parce que ñii ka meññ ñoo doon nit ñu tedd waaw mi Seydi Hadji Malick Serigne Babacar Sy ba ñëw si kenn xamante ne mooy Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine kon moom wàllu tedd day tedd bu dee si wàllu buur sax boo gëstoo si kaw si maami mi si ay maamam ay buur ren waaw wax ma laa kilifa diine bi rek mais soo waree ba gëstoo ba si kaw ay maamam ay buur ren kon moom day war a tedd ba dee moom Serigne Moustapha Sy Al Amine waaw bu dee yéen li leen naqari mooy li mu wax ne moom li fi nekkoon moo gën mais yàlla baax na wax leen rek mais nag lii dafa war a jeex mënatuñu nangu ñi nga xamante ne ñooy njabootu Serigne Moustapha Sy wala ñi nga xamante ne ñooy wala ñoom dañoo gëm tarixa Cheikh Ahmed Tidiane waratuñu nangu parce que lii suñ ko seetaanee si kaw lay jëm de keneen beneen Serigne mooy génn fii wax ak ku mu manti doon mii xalif général mii keneen ku mu manti doon mooy génn fii taxaw wax ne Macky Sall ni fi nekkee woon de macha allah wala mu wax beneen kàddu boo xamante ne ñoom jàpp nañ ne lii day jéem a tuutal seen mbir bi ñu génn taxaw dal si waa ji parce que lu tax parce que def nañ ko si Serigne Moustapha wala def nañ si keneen ñëpp a toog di seetaan su boobaa day répété dem ba si kaw nag kon nag si il est temps nag njabootu kii nga xamante ne ñooy Cheikh Ahmed Tidiane ñoom ñëpp ñu manko wala ñi nga xamante ne ñoom Tidiane Murit ñëpp ñu taxaw ne kenn du laalati benn kilifa diine képp ku ko laalati ñu dem jëflante ak yow bu yoon def liggéeyam gars yi dem jëflante ak yow su boobaa loolu dina fi dagga parce que peur bi amoon tiit bi amoon amatul parce que jamono am na ay jamono yoo xamante ne kenn amuloon fit yëkkati yenn kàddu yi di ko teg si kaw sëriñ
parce que yaa ngi sóoraale soo ko waxee am na ab taalib bu nekk si ginnaaw di mën na la ñëw yàqal la sa bërëb liggéeykaay wala mu ñëw taal sa kër wala mu ñëw jëflante ak yow. waaye leen jëm leen ba jamono boo xamante ne léegi nit bu ñuy wax sa duñ sóoraale ne ñoom suñu waxee pare am na koo xamante ne dina ñëw dal seen kaw loolu rek moo fi war a jeex. waaw loolu moo fi war a jeex kon nag incha allahu kon nañ njaboot bi yëpp taxaw ñu taxaw doon benn dindi fi lii fléau bi su nga dindiwul si kanam lay jëm kon su ko defee rek di jégalu ñëpp.